alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallama ala nabiyir rahma wa kashifil ghumma wa shafi'il umma sayyidina wa maulana muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi al a'imma wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmil qiyama. Mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew, tànn leer ak jamono di ko leerloo muy rajo télévision bu wal fajri. fu ngeen mun di nekk maa ngi leen di booleeti juróomi baat yi ñu yàlla boole mu gën a tedd gën a sell gën a sakkan doy walis bépp nuyoo te benn nuyoo manta doy walis ko. ma tibbee ko ci sama xol jëmee ko ci seen jëmm yu tedd yu sell yi muy asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. di dellu siwaat ci kartanal yàlla fas yéene sof ak yéen li ma sosoon ak yéen gannaaw bi ma jaajëfalee suñu yaay teel a xëy lool nekk ci marché yi ci jàmbaay jën yi, nekk ci waax yi di ca daan seen wërsëg jublu ci lu seen jëkkër mankile rek ñi man koo matal. yooyu jigéen kenn amul seen fay, yal na yàlla dimbale leen. waaye jaajëfal tamit góor ñi laxasaayu di daan seen doole, am na ca sax ñu cay sooxaalee feebar, waaye yëg na ne buñ tëddee du tax kër gi tëdd, ñi far jug rek di soox. ñooña ñëpp yal na yàlla boole dimbale leen. dimbale suñ mbokki mool yi lay des ci ay bakkan ci géej gi bëri na te géej amul banqaas du leen tere dem. bu ñu demutoon tabaarakallahu ci géej gi rek dana bëri ay ceeb yoo xam ne kenn du ko lekkati, seen bakkan yaa ngi cay des. waaye ñooñu tamit yal na yàlla xettali leen, jox leen yiwu ndox mi, musal leen ci xayu ndox mi. rawatina suñ mbokki safoor yi xam naa ñi ngi xëy di taalaat oto yi di raxas, ubbi radiateur yi di xool ndox ma ak huile bi di ko soos ndax manqué naam manqué wut. ñii nekk ay taximaan, ñii nekk ay borom yi njaga njaay, ñii nekk ñuy daw allo Dakar yi, ñii tabaarakallaahu nekk ci car rapide yi. ñooñu ñëpp yal na yàlla jàppale leen, rawatina nag suñuy rakk yi nekk ci jakarta yi. ndeysaanam bakkan yu bari di ci des, ñu bëgg rek luñ dimbalee ñoom tamit seen waajur yi. ñenn ñi amee soxna lu ay néeg, ne ñi néew doole lool, yal na yàlla jàppale leen ñoom ñëpp. gannaaw nuyoo yooyu yëpp jaajëfal nit ku ne ak ci la muy yëngu. te àdduna bi le kër ak liggéey la, kuñ fi indi rek dañoo bëgg nga xamal dara, waaye ku fi nekk ku ne xamaloo dara waratoo laaj dara, danga war a xamal dara. te góor gu tedd ga seexal islam dafa daan wax ne àdduna bi loo fi gis mu taxaw rek ñuy jéem ñi ñoo ko fi def. moo tax loo néew doole jéemal rek ku jéem yàlla dimbale la. ñuy jéem ñi ñoo fi def bâtiment yi, ñuy jéem yi ñoo fi tabax jàkka yi, ñuy jéem yi ñoo fi góor yi te santu sanc dëkk yi. waaye loo ne feeg mënuma ko duma ko def doo man dara, loolu moom bàyyi ci xel. may sof ak yow nag buntu bi ma la dëxaloon muy joxal, ñu koy wax aljaalatu. dan bu la neexee nga kasara ko ne aljaalatu muy ak teg. buñ ko waxee daal bu la neexee nga ne aljaalatu, man na ju man na ji man na ja. juala jaala moom nag li muy tekki daal maa yajaaluhu l mar'u
liman yatihi bi maalihi addaa'i aw liman ya'malu lahu amalan yaxsulu lahu min waraihi manfaa. soo ko doon définir daal mooy ku yëkkati alalam teg ne daal ku ma defal nangam bu sottee rek ma fay la, waaye loola nag tànk sottiwut duma la fay dara. lu yaatoo yaatu la, bokk na ca nga ne ku ma gasal teen wala forage bu bënnee rek bañ mën a jëfandikoo ndox ma fay, wala nga ne sama tool bi ku ko bay ba lépp ñor nga takk ko dugub ja jël gerte ga sol ko ma fay la. loolu ci lay surga yi duggee. moo tax boo demee ci àll ba ngi gis ñuy jàpp ay surga ne man de dama bindu. loo bindoo mu ne téeméeri junne wala téeméeri junne ak ñaar fukk. bu demee ba mbooleem luñ doon bay ñoo ko jëlee woon ci kër gi yóbbu ko ca tool ya, buñ ko jëlee haatee ca tool ya indiwaat ko ci kër gi rek payoor ga taxaw na. andi nañ dugub ji, andi nañ mboq mi, andi nañ gerte gi, andi nañ ngooñ mi. fiñ ko génnee woon dugalaat dañ ko fa donte xajut fa. su boobaa rek yow sa payoor gi taxaw na. kooku mooy jual. lu yaatu la, bokk na ci sama gëléem a réer wala fas. ni sàcc yi bëree léegi ci àll bi te li ma yéem ni àll bi leeree lu toll ni gétt ak nag nga mën koo sàcc du feeñ. sàcc yee nekk suñ biir rek suñ waxee dëgg. nga ne nag sama gétt ak nag gi ku ma ko seetali ba mu feeñ maa la yoreel 1 million ngi ni taxaw. wala nga ne sama doom dafa bëgg a dem bitim réew ku koy yóbbu ba mu yegg ma jox la 3 millions mbaa 2 millions loo jubóog waaji. kooku mooy joxal. joxal daal ci tënk daal ku sottal jëf ji ma wax ak yow ma fay la. bu ca waaja nekkoon téeméeri at nag jëf ja sottiwut doo fay dara. yóbbul sama doom ji bitim réew ma door a fay. nga wax réew ma Italie la, buñ demee bañ def tampon ba nga joxe charte yëpp bul nangu ku la nax jaarale la Maroc de sànni la fa ca désert ba rek nga sonn bu ko nangu. xaaral bañ wan la visa wu Italie wala Espagne bul fayagum nga dem ba dugg policier tamponel la nga jéggi leen door a wax nañ la fayal. loolu mooy joxal. kon nag boo ko yóbboo ñeenti yoon ñu koy refoulé du fay dara. nga gas teen bi téeméeri at ba nut du ma fay dara. nga seeti sama gëlëm gi mbaa sama gétt gi réer fanweeri fan feeñut du ma fay dara. ku ma defal nangam daal bu sottee ma fay. loolu nag moo gën a wóor ci ji jamono. koo ko def moom du la mën a naxati. waaye jamono ji koo jël faslanteeg moom buntu bi ma génnee démb muy ijaara defal bu weer deexee ma fay wala bu ngoon jotee ma fay soo amul sens fa lay nekk di war sab rek ba weer wi dee du def dara du teree nga fay ko. waaye joxal daal ci suñ jëflanteeg jamono ji fi nit ñi toll moo gën a wóor. moom la waa Makka defoon ci yonumtu bi ak boppam bu tedd bu sell ba. defoon ko ci Seyduna Aboubacar Siddiq ba ñu bokkee ñoom ñaar ñi génn gàddaay yi. waa Makka yi xamuñ fu ñu dem gisuñ ku leen gis. ñu ne ku leen indi ku ñu indil suñ ñaari seen ñaari bopp ya am nga 2 téeméeri gëléem. ku ñu indil benn bopp ca ñoom ñaar ma ngay dund ma ngay dee am nga 1 téeméeri gëléem. ci la Suraqatu bnu Malik nag ñol gu naaru góoram wa dem di leen tabi. waaye la ko ca daloon ba ñuy jàng siira ci yonent bi ne suuf téel ma ko suuf téew ko mu xettali ko 3 yoonam ya waxoon naa la ko. waaye damaa bëgg a wane ne rek loolu mooy joxal. moo tax gaa yi daw nañ seeti ba sonn andi wuñ bopp yonent bi ala kulli haal bopp boo xam ne malaaka koy wattu kooku ak sama borom di ko wattu ne ko wallaahu yasimuka minan naas yi kooku kenn du ko mën a andi. kon joxala ngoog defal ma rek bu sottee ma fay moo gën a wóor de.
waaye jamono ji koo faslanteeg mbir maa ngoog demal loo xam andi wallahi boo moytuwut yow lay mujj andi sax da nga am problème de ñi fi xamee oto yëpp jëli seeni safoor lu ngeen juboo nga ne demal loo xam andi boo ko neexee am 3 junne andi la 2 junne bu weer dee nga fay ko waaye boo ne ko nag bët bu set 2 junne laa nga may andi weer wi nekk 300 000 mooy versement bi dana tene de waaw du tere sax dana la indi ay paan yu kenn xamut waaye dana tene moo tax yàlla noonu la jëflanteeg ñun de bu ñu yàlla ne woon dem leen ngeen julli lu waaye indi lu jaay julli baax na da nga gis ko dund ba dee julli wut 4 fukki julli du ko julli dem leen lu waay jàng alquran baax na te bam ko waxee ci alquran faqarahu maa tayassara moo tax jàng alquran man néew dem leen ngeen woor lu waay man ci koor baax na dana def da nga gis ko woor 2 fan ne lii laa man dem leen ngeen xaji ko man lu waay man ci aj baax na ko mënut baax na dana ji ko dund ba dee ne man mënu maa aji mënu ma fee bàyyi sama doom ak sama soxna yi dem di xoot du nekk ci àll bi ju wutal boppam créé boppam ay ngant te fekk yàlla teggil na ko ngant yooyu yëpp waaye dafa xam ñor gu day ni ne fukki weer ak 2 wenn weer wa far force yéen ñi wér te man ko mu fekk leen fi da ngeen ma waral fa man shahida minkumu shahra falyasum hajja mu ne 3 weer da ngeen ma ko xajal alhajju ashhurun ma'lumat julli gi mu ne 5 waxtu da ngeen ma ko jullil ci bis bi demeet waaye bu ne woon dem leen rek lu waaye xam andi ku ko wax ak sa safoor moo xam safoor ba kalandoo la ca la nekk si safooru kalandoo wala muy taximaan yeeg tata yeegee ca aju boo fa moo tax boo xamul ku fa nekk di encaissé nga am problème de moo tax de kon nag mbir maa ngoog nañ koy bàyyi xel joxala ngoog moo gën a wóor ci ji jamono defal ma bu sottee ma fay rek bu sotti hut du ma fay dara loolu mooy li gën a wér boo ne ko nag demal nga gasal ma teen bu ndox génnee ma fay mu gas 9 mètre ndox ma génn alhamdulilah ndox ngeen waxante woon ndox maa ngi jeex na mu gas 100 mètre ndox génnut doo fay dara kon loolu mooy atte bi sharia nangu na ko nañ koy fexe di ko dugal ci suñ jëflante yi te mu nekk lu wér bu ngeen ko mënee signer contrat sax ngeen def ko nga xam ne bu coowaloo amee rek ngeen delluwaat ca mbind ma ak seede ya beneen buntu bi mooy alxawaalatu moom nag maxuusatun min ataxawuli wa taxwil wal intiqaal mooy ak wëlbatiku rek ak wëlbati ak toxalu ci sharia nag buñ ko waxee mooy naqalu dayni min zimatil muxiili ila zimatil muxaali alayhi mooy toxal bor mu tukkee koo ci doq wala loosu kii sippilu jëm ca loosu kañ koy sippil lii rek la bor bii daal ameel nga ma 1,000 junne diw ameel na ma 1,000 junne weer wu dee la ma war a fay weer wu dee laa la war a fay ma ne la sama 1,000 junne yi moo waroon a fay ko kii kooka xas d'accord ñoom ñaar ñi bokk d'accord man génn naa ca jeex na yéen ñaar a ca des kooku mooy xawaalatu moom nag lu ñu yoonal la wér na Buxaari yu moo solo hadis bi ak kudul moom Muslim solo na ko mu bokk ci hadis Abi Hurayra ya yonent bi ne muttulul ganiyi zulmun guddalal xaq ci koo xam ne dafa xoomal tooñ gu rëy la mu ne nag wa ida utbia ahadukum ala maliyin falyattabi képp koo xam ne dañ koo sippil ci kenn ci yéen te kañ ko sippil ko xam la na ko topp ka ko xas sippil moom buñ xasee d'accord rek génn na ca kon nag dana ami charta ya mooy ñaari xaq yi nañ yem ci xeet yem ci kem yem ci diir yem ci rafetaay mbaa ñaawaay waaye daganut ngay sippi la bor ci ñaari xeet yu xuutee kii dafa maa yoreel borob gerte ma wax ne yow kee fekk maa ngi ko yoreel borob dugub ma ne naa ko sippil borob gerteem boo bëgg sama borob dugub bile kooku dafay dugg ci riba nasiya ndax foofa dagan na ëppalante ga waaye yéexe ga daganut ndax xeet ya bu ñu wuutee ëppalante na dagan waaye yéexe ga du xam looloo waral kon nag daganut kon sippil
ñaari xaq ya dañuy tolloo ci xeet moom laa la wax noonu daganut ma yoreel la wurus nga yoreel ma xaalis ma yoreel la wurus kii yoreel ma xaalis ma boole leen yéen ñaar foofa dagan na xëppalante gi ci wurus ak xaalis waaye du dagan yéexe gi dafay dugg ci riba ndax kat jaayee wurus ci xaalis yonentu nee na dagan na waaye balaa dagan laa yajuusu ilaa yadan bi yadin muajjalan gayra muajjalin maanaam loxoog loxo mu nekk luñ gaawe du doon luñ yéexe ndax nag ixaala muy sippil dafa xaw a niru njaay ci melo ak niru na ko ci melo yu bëree bëri loolu la imaamu Shirazi yu loolu la wax ci téere bu ñu tuddee Muhazzab mu ne njaay la rek ci xaqiqa ndax ku ñuy sippil ki dañ koo jaay xalalu ki koy sippil loolu nag ñu jaayee ko ci loosam ci doxam moo tax kon tamit kay sippile jaay na moom tamit alalam ci doxam ca kam koy sippil moo tax kon nag lu bari ci liñ nangu ci jaay dañ koy nangul ci sippil daganut sippil bu ñaari xaq ya wuutee ci kem wax naa la ko buñ wuuteewoo ci xeet wax naa la ko sippile wurus ci xaalis daganut sippile gerte ci dugub daganut sippile mboq ci ceeb daganut yooya xeet yaa wuutee bu xëppalante ga daganee yéexe ga daganut moo tax kon mënuloo kii yoreel la ñaari mbaami gerte kii yoreel la juróomi saakoy dugub nga ne ko yow jox ko kii la nga waroon nag ma waroon a joxal ma ko kii maanaam ñi far ràkkati ko te fekk na xeet ya bokkuñu daganut naka noonu tamit daganut bu fekkee somba xadru ba muy somba yemuñu somba dafa war a yem sombu yem ba nag mooy na nekk lu ñuy natt mu nekk lu ñuy natt ñu tolloo bari góob dugub bari góob dugub bari góob gerte bari góob gerte kon dañoo war a bokk xeet waaye dañoo war a bokk ci kem daganut bu ñu xuutee ci rafetaay bii dafa rafet lool ba jéggi dayoo dugub jë moom nga leboon waaye yow da ngaa leboon fële dugub ju ñaaw joo war a fayee nga bëgg a rakkati koo kële ci dugub ju ñaaw gi ju rafet ji kooku daganut jawda bi moo ko waral ak radda ab bi kooku mën fokk kon ñu tolloo ci natt tolloo ci mandaxe peese tolloo ci kem tolloo ci sob waaye tamit dañoo bëgg ñu tolloo ci ca waxtu wa ñu koy war a fay waaye nag bu ñaari xaq yi wuutee rek yooyu du dagan daganut tamit xalal juñ xam nga koy sippilu ci alal juñ xamut alal juñ xam mooy ne ameel naa la ñeen fukki junne ma ne yow la nga ma xameloon fay ko kii rek te yow li nga ma xameloon maa yow ko xam te kee xamu ko da ko war a xam da war a xam ne ñeen fukki junne xam dir bañ koy fay yooyu yëpp moo ci dagan kon sippiloo ngoog su ko defee tamit ba ca tegu du dagan ka ñuy sippil lu dul mu d'accord ka ñuy sippil ki koy sippil dañoo war a d'accord naa ne man maa lay jox d'accord naa ne yaa may jox d'accord naa ne lii nga may jox d'accord naa ne heure sangam ci ma koy jox ñu mën koo xam lépp nekk lu leer kon nag yëpp nañ koy bàyyi xel ci sippilu gi yow nag su la xasee boole ka lay war a jox ngeen bokku d'accord ñi dem ba ci kanam kooka ñàkk ñi sisir ko wala ñu dem ba ci kanam kooka bañ laa fay sama yoon neexatu ci ba ngeen xasee d'accord rek man bañ boole leen rek xam jeex na ca loolu la Malik wax Abu Hanifa moom d'accord mu ne day delluwaat ca borom bor bay cosaan la bu ko waajee fayut wala ñu sisir ko mu fay ko waaye loolu Abu Hanifa moo ci ne wéet na ca loolu tamit la Ousmane moo loolu la gëm ak maanaam Surayhu tamit loolu la gëm ak mbooloo mu bëri ci borom yi xam-xam yi ci Hanafi yi ne yi waaye imaamu Malik daal d'accordu ci sippile nag bokkut ak garante la ñu tuddee alkafala danañ koy tuddee maanaam alkafala dañ ko alkufala gaaf gi mën nañ koo damm moom la alquran ne wa kafalaha Zakariya mooy firi maanaam ak tapp kafaala nag moo gën a siiw kafaala lañ gën a xam baat boobu moo siiw wa kafalaha Zakariya mooy ne Zakariya mi ne daal moo yar
moo tapp sayyidatuna Maryama war a yaru léppam moo tax mu tabax ko benn xurfa ca jàkka ja kenn du fa dugg ku dul moom. kafaala nag mooy garante danañ koy wax xamaala ndax ci garante dafa xenu xaq ci keneen goo xam ne moo ko koy war a jooxeel danañ koy tuddee zaama danañ koy tuddee damaana moo tax léeg-léeg ka koy def ñu ko tuddee alkafil di ko tuddee saxiim di ko tuddee timit maanaam daamin. kon loolu mooy diwa la yoreel fanweeri junni war la koo fay kañ la ko war a fay weer wu dee xam naa daal mu ñas-ñasi ba sonn amut mi ngi ànd ak mbokk wala mbokk ku baax xaritam rek mu ne ko bàyyi ko maa ko garante bu ko sonalati bu fayut ma fay ñett la nag bàyyi ko ba weer wi dee bu la fayut ma fay la bu fayut yaay fay bàyyi ko ba weer wi dee bu ko nekk di ko yóbbu police tey fu mu mën di nekk danaa ko seeti ba teg ko ci say loxo kooku damaanu talab la maa koy wuti fu mu mën nekk danaa ko andi xalil nee na même bu deexoon nga andi ko wàcc ka waaye bu deexoon ñu suul ko andi loo ko wàcc ko garantoon yaay fay. beneen bi nag mooy bàyyi ko bu fayut man danaa ko wuti waaye nag wuti rek laa wax waxuma danaa ko teewal su ma ko gisee baax na su ma ko gisul baax na yow wuti gi rek nga wax kon yow wutil kem sa kartan boo gisee baax na boo gisul tamit dara warul la ca waaye nag boo ne danaa ko teewal boo teewul yaay fay boo ne bu fayut maay fay bu fayut yaay fay waajee moom yoonam wàcc na ca su ko defee nag alquran tudd na ko suratu yusuf qaalu nafqidu suwaa al malik wa liman jaa bihi ximlun bairun wa ana bihi saimun kon loolu mooy garanti gi saxiim moo tax ñu koy tuddee moom nga dégg mbooloo ña ko daganal ñu ne dañ ne qaalu ya ayyuhal asiisu inna lahu aban shaykhan kabiran fa xuz ahadana makanahu inna naraka min al muhsinin qaala maasalahi an naqusa ila man wajadna mataana indahu inna idan la zalimun suratu yusufa aya juróom-ñaar fukk ak juróom-ñett jëm ba juróom-ñaar fukk ak juróom-ñeent boo demee da nga ko ci fekk kon lii mooy garantangoog dagan na maza jumhuru borom xam-xam yi mbaldema nangu nañ ko tegtaloo ko ci aaya yile ma wax la wax naa la ay xeet la am na lu ñu tuddee kafaalatu bi nafsi bakkan ba nga garante kafaalatun bil maal benn ba nag muy kafaalatu bi nafsi dañ koy tuddee damaanul wëcci mooy garante jëmmu ja kooku nag mooy garante lekki garante teewal jëmmu ja rek danaa ko teewal ba ci yow waaye mbiram fay ma sama yoon néew ci yow nag bu deexee nga indi ko wàcc nga kooku kafaalatu bi nafsi la kafaalatu bil maal nag su ko defee mooy bàyyi ko bu fayut ma fay yow bor ba nga garante sa yoon néew ci kafaalatu bi day di mooy daal joxe bor ba bu waaj a fay beneen bi nag mooy kafaalatu aynin mooy jébbale jëmmu juñ ràññale ja te mooy iltisaamul kafil taslimu aynin muayanatin mawjudatin bi yadil gayri misla raddi daari almaxsuubati aw ay shayin masruqin mu ne danaa fexe loolu ñu sàccoon mbaa ñu fëkkoon danaa fexe ba delloo xat ko ci ko moomoon kafaalatu dar ci am na mooy ñetteel ba mooy garante ne dana delloo njëgg ca ka ko jëndoon danaa ko delloo bàyyi ko ka ko jëndoon mbir mi tegul ci yoon danaa fexe ba xaj ci njaay ma delloo ko kii moomoon kër gi ma fexe mu delloo ci cosaanam mbaa mu dellu ki njabootam nga ku mu ci garanti yi xam na ay sarta yuñ cay sartaal kay garanti dafa war a xam xel kafil bi dafa war a mësoor da koo war a def ci coobareem kenn du ko forcé yii bu ci xam mu yàqu dafa war a tamit nangu garante ga ka ñuy garante dañu sartaal ci moom tamit ala kulli xaal mu saxal xaq ja ne kii moom a ko xameel te mu man koo saxal ci ay seede ne seede yi ñoo tekki ne moom a xameel téeméeri junne kon xaq ja sax na ba pare su ko defee nag mu door a nag ne yow boo ne yaa koy garante lii nga may fay te nii la ma ko xameelee nga wax kañ nga koy fay mu leer kon yooyu dañ ko cay garante dañ ko cay sartal
mu nekk luñ xam moo xam bor la wala muy jëmm ju ñuy wala mu nekk lu ñuy jaay wala mu nekk lu sax njëkk garante ga kon nag garanta ngoog na ngeen ci bàyyi xel ku baax a koy def sa yoon nekku ci mbir mi waaye gis nga jaamab yàlla buñ bëgg a toroxal rek te lañ koy toroxalee mënul koo jooxe ca saasa ngir ak néew doole yow nag nga am doole ne bàyyi leen ko ma fayal ko li ngeen ko doon bëgg a toppee wala nga ne bàyyi leen ko buñ demee ba heure nga may ko ba heure sangam mu dem koo wuti boo ko tëjee yëpp du ko jëriñ dara du la jëriñ dara buñ xeggee ca diir booba nag bu fayut waaye dimbale ma man danaa fexe ba nga gis ko indil la ko wala nga ne ko bàyyil bu ñu xeggee ca diir bu fayut man danaa fay wala nga gis xaqi jàmbur joo xam ne dañoo jaay alalam baayam dee am ñu ko nax jaay kër ga ci lu jaayuwut nga ne bàyyi leen danaa fexe ba xaj ci njaay ma delloo ñooñu lañ joxe woon delloo waat njaboot bi seen kër ga ku baax rek mooy def lu mel nii kon nag waaye am na ci ñoo xam ne nag lay sedd seen xol rek mooy ñuy fekk ñu toroxal nit nga ne nga bokk ci ne ku njëkk a publier foo ne def nga dara fekk defoo dara kon nag garanta ngoog muy kafalatu dañ koy tuddee zaama dañ koy tuddee damana waaye yooyu yëpp baat yaa wutee waaye maanaam même benn rek la am na ki jëflante yi lu ñuy tuddee wakaala loolu nag wakaala mooy wakiil nit ki dara lépp lu nangu ñu xuutu ci nit rek mën nañ caa wakiil luxatan nag boo ko seen mooy at tafwid mooy jooyal shar'an nag mooy istinaabatu mukallafan yaqbaluha wa tajtamiu fihi shurutuha mooy kuñ toggu jëf masuur na ta xel ma yàquhut mu huutal kuñ toggu jëf ni moom ku masuur ta xel ma yàquhut ci lu nangu timit huutu yoo xam ne surut yi dañ ko ca jàngatal ba nga xam ko kooku yàlla yoonal na ko ngir ak xaajooy nit ñi lañ cay dem nit ñi dañuy bëgg ku leen di huutu ci seeni mbir xamul kenn koo xam ne say mbir mën nga caa taxawee lépp ku sa wërsëg ëpp sa loxo rek fokk nga xam loo huutal luñ la mën a huutu moo tax xam na ki ñoo xam ne ña ngay yore ay oto ñu huutal ci ñu leen koy dawalal ñi xam lu ñu jëflanteeg ñoom xam na ci ñoo xam ne dañoo xamee ay entreprise am ñun ca huutal ñi yore ay magasin wala ay boutique am ñun ca wuutal ñi yore ay daamaar am ñun ca wuutal ñi yore yenn xeet ci xeeti alal yi am ñun ca wuutal ñu leen koy saytul di ko toppatoo kon loolu mooy wakaala kon nag yow mi ñu wakiil fexeel ba nekk ku hóor nekk ku jub fexeel ba lañ la tawkiil nga mën koo fexe ba matal ko kon li ko nit ñi di bëri di nga jëfandikoo moo tax yàlla yoonal ko ndax xamul kenn koo xam ne li nga man li nga xam lépp mën ngaa jonjoo taxawe ga mënoo ko fokk mu xam luñ la huutu waaye maa bëgg a taxawee lépp dootoo taxawee dara rek lay doon lay mujj topp kon nag ki nga xam ne moo huutu nag taxaw te rafetal ko alquran wax nag ko boo demee ca nettali gim ñoo nettali asxaabul kahfi mu ne kazalika ba'athnaahum li yatasaalu baynahum qaala qaa'ilun minhum kam labistum qaalu labisna yawman aw ba'da yawmin qaalu rabbukum a'lamu bima labistum fa ba'athu ahadakum bi wariqikum hadhihi ila almadinati falyanzur ayyuha azka ta'aman falyatikum bi rizqin wal yatalattaf wa la yushrina bikum ahada suratul kahfi aya 19 kon xam nga ñi bañ leen suulee ñi am ñetti téeméeri at ci benn lim bi ñetti téeméeri at ak juróom-ñeent ñi dekki leen ñiy laajante lu ngeen fi sax ñi ne benn fan ñu ne genn wàllu fan waaye nag dañoo def lu ñu tuddee wakiil tànn ñenn ke ñoom ne ko dem leen ca dëkk ba ngeen yóbbu xaalis bi ngeen xool ñam ya gën a baax te gën a sell ngeen jënd ca andil ñu nëbbatu leen bu leen kenn gis ko fa wakiil am na dañoo dem kon wuutu leen ca ñu demoon am na ñuñ fa baax kon nag lu la nit defal wuutu la ca rek te mu nekk lu nangoo wuutu loola rek dagan na waaye dafa am na ñu nangu wuutu naa la ko wax wuutu ga ba tey suratu yusufa wax na ko qaala ja'alni ala xasaa'inil ardi
inni xafisun alim Yusuf ay wax def leen ma name ma nekk ministre bi yore koom-koomu réew mi ñaar mooy tax nit ki mën koo taxawee mooy mën a wat mooy hóor boole ko xam-xam am naa xam-xam te jub naa ñaar yi lu xam solo la naka noonu tamit moom la Haaruna Moussa waxoon ko ba muy dem Moussa wax mbokkam ma wa qaala Moussa li axiihi Haarun naxluf lii fii qawmi wa aslih wala tattabi sabila mufsidina kooku la ko waxoon kon nag huutu mënul ñàkk ci mbir yi loolu ma ngi ci suratul Araaf aya 152 beneen bi ma la njëkk a jàngal ma ngi ci suratu Yusufa aya 55 muy 60 kon huutoo ngoog mu ne ko yow Haaruna yaay sama mag huutu ma ci nit ñi la ma doon def nga di ko def la ma leen doon defal nga defal leen ko moo tax yonent bi ni ko Buxaari yu nettalee ne huutaloon na Aba Rafia ak génn góor ci wàllan saar ne ko dem leen ngeen ñaanali ma soxna suñu tuddee Maymunatu bintu Xaaris kon huutal sax say mbokk ñu ñaan la soxla say mbokk ñi am xew-xew yoo war na dem ñu huutu la fa yaa ngi dem léeg-léeg nga mën a dem conférence mënoo dem nga ne na diw dem defi ko yaa daan jiite mënoo dem nga ne na ma diw huutu ci imaama gi jiite xaale yaa nekkoon ci daara ji nga ne diw huutu ma ci da ngaa tukki na diw xaar ci bureau bi da ngaa dem na diw xaar la ci entreprise bi mënoo nekk fépp manta ne diine jile daal ku ko bëgg a féetewoo fépp dootu ko far féetewoo fenn da am foo ko mën a féetewoo rek ña ca des féetewoo ko ca ca des kon yonent bi wakiil na Aba Rafi ak génn góor ci Lansaar ñu dem ñaanali ko soxna wakiil mën naa am ci fay bor wakiil na moom yonent bi ku ko fayal bor wakiil na ku ko taxawal ay gétén xamee bor jox nit ne ko demal nga fayal ma ko diw maa ko xamee loon boroom xam-xam yi dëppoo nañ ci dagan ak wakiil dëppoo ne sax dañ koo sopp mu bokk ci buntab taawun alal birri wa taqwa at-taawuna wa taawun alal birri wa taqwa wala taawun ismi wal udwan sarta ya nag mooy comme yeneen sarta yi xam ci njaay yi rek ak jëflante yi rek ak yiñ passé woon yooyu yëpp ijaara yeeg yooyu am na yu ñuy sartal ca ka ñuy wakiil mu nekk ko xeeyoo mën a soppandiku lañ koy wakiil mën koo taxawee xam xel boole ko mësuur te am ak tàggatu gi ci luñ ko wakiiloo waaye ku mënta jàngale boo ko wakkilee daara yaa ko yàq ku mënta jaay nga bàyyi ko ca bitig ba yaa yàq sa bitig bi yaa ko tas koy wakiil liñ koy wakiile na ko man diggante bu yàqu yaa waroon dem defari ko mënoo dem nga wakiil koo xam ne bu demee ne bu fi xamee neex yaa yàq diggante ba dañ la daan hóolu yaakaar la nga war a conférence mënoo dem nga wuutal koo xam ne xamut la muy war a wax ak nit ña yaa xeeblu sa bopp kon nag dañ nañ sartal ci wakiil gi ka ñuy wakiil naam xel na masoor bu mu nekk ab dof bu mu nekk ku xelam mi ñorut bu mu nekk xale bu jeqeexut danañ ca sartal lañ koy wakiil mu nekk mu xam ko ne lii la war a taxawee balaa waajaa ñëw bu mu ko réeree sartal mu nekk tamit lu dagan ñi man caa xuutu lu mel ni jaay mbaa fay bor mbaa takkale la soxna mbaa yooloo la wala maanaam xuutu la ci tribunal ci xuloo dañ laa kalaame woon nga ne na ma fa diw nekkal sama yónni naa sama avocat bi mu xuutu ma wala ci xattelu ak ci jëflante yi ak ci habbu ak ci hable ak ci maye ak ci joxe ay haddi yi ak ci saraxe ak teewu yenn ci mbooloo yi ak joxe yenn ci alal yi yooyu nangu wutu waaye nag am na lu nangu wut wutu de kenn du wakiil ilaa u demal nga gëñal mag sama soxna si déere yaa koy defal sa bopp waaye tamit demal nga sihaaral maag sama soxna si ne ko mi ngi ma mel ni di ko nirileeg sa yaay kooku nanguwul huutu yooyu yëpp nanguwul huutu demal nga sëyal maag sama soxna si nanguwul huutu demal nga jullil ma nanguwul huutu am na ci yoo xam ne kenn mënu caa huutu kenn ku ci nekk yaa koy defal sa bopp kon nag wakiila ngoog mooy huutu ak lépp lu ca xaju ak ci lum nangu ñi bàyyi ci xel bu baax yow mi ñu huutal tamit nekkal ko maandu ku jub ak ku ragal yàlla am na ca lu ñuy tuddee sufaatu muy ndab nag mooy ñaar ñoo xam ne dañoo bokkoon luñ mënta séddoo kenn ka dem jaay wàllam wa ab jàmbur su boobaa jàmbur booba ka mbokk ma mën naa dem dabi mu jéem a ndab ala kulli haal cërëb mbokkam mi man koo bool def ko muy benn cër
benn kër ak yu mel noona mën nañ koo ndab fa ida baa sharikun xaqahu fi daari masalan ila rajulin axar kaana min xaqi sharik an yantasia xissata sharikihi min al mushtari kon yooyu yëpp mën na koo def su ko defee nag léegi ndab sax na ci sunna sax na ci borom xam-xam yi yonentu bi qada bi sufaa fi kulli shirkatin lam tuqsam rabaa mu ne ndab mën na daal ci lépp loo xam ne mënuñ koo séddoo duñ ko séddale kon nag loolu dagat na moo tax maanaam waqat sharaa al islam qatan daf koo def nag l'islam da koy yoonal ngir dagg xuloo rek ndax jëflante sa mbokk bu melee na mu war a mel moo gën a yomb maanaam jëflante ku dul sa mbokk kon nag ndab moom yaatu na ci buntu yi lépp loo xamee ne nii danga koo bokk ak sa mbokk bala nga koo jox ab jàmbur waay demal nga jëflante ci sa mbokk mooy gën a jaadu moo gën a jub moo gën a baax moom tamit kon ndabangoog am na nag ay ponk yu bari ak ay charta saafi ak masfu fiihi wa masfuan alayhi wa kayfiyatul aqdi bi sufa yooyu yëpp dana cay am buntu bu yaatoo yaatu la kon nag yooyu loolu laa ci doon gudd kon nag maanaam buntu yaa ngoog ñi bàyyi ci xel yal na yàlla defal ñu tawfiq defal ñu taysir boo ñu toppee suba ci waxtu wi rek ma dugg ak yow ci buntu bokku mbay ak nandalante ak lu mel ni tabaarakallaahu li ci aju ak ku dee def dénkaane ak foroxale li jàmbur rek la ca xaju ni nga ko war a def ak xéwénoo yooyu moo ciy des rek miraas door a mën a ñëw